auzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw leen ziar yéen ñëpp rawatina ñi nekk ci Daaru Salaam si waaw ak ñeneen ñu nekk ci yeneen jotaay yu bari te bokkuñu. kon ñu ngi jëm ci koor gi nag muy sakaatul fitr tey la ñuy waxtaane sakaatul fitr nag mooy asakaay mburum koor. asakaay mburum koor nag war na bépp jullit bu nekk, war na ñëpp la war. asakaay mburum koor nag borom kër gi moo ko war a génne wale ko njaboot gi, képp koy dundal daal yaa ko war a génneel. xale bi juddu tey sax bu ñu nee suba la koor yi xale bu ci juddu sax war na ko génneel moom asakaay mburum koor, ndax day tax koor gi jot na mu war a jote wala mu àgg fa mu war a àgg. asakaay mburum koor nag gis na ko génne ca la ñuy gën a dund ca réew ma ca la nekk. bu dee Sénégal gi ceeb gis na ko génne, mas na ko génne ci pepp. léegi tamit ba tax am borom xam bi sax da àgg ci ne mas na ko génne ci xaalis, ndax xaalis moom koo ko jox rek mën na ko daal di jëfandikoo. bu dee nag da nga koy génne mudd ngay joxe, li ñuy wax mudd nag da ngay natt. boo dee te ñaari war naa toll ci ñaari kilo, wala nga natt ko ba muy ñeent, war naa toll ci ñaari kilo ak liibar 2 kilos 500 daal baax na. am na ñu koy génne tamit waa 2 kilos 500 yi baax na, moom baax na. dinañ ko fi ci kaw 2 kilos 500 bopp bu nekk nag. bu dee kër gi ba ci ki nga xam yaa ko jàpp surga di ko dundal sax da nga ko war a génneel. bu dee am nga jaam tamit da nga ko war a ko génneel. waaye asakaay mburum koor daal 2 kilos 500 lay doon. bu dee da ngay génne ceeb bopp bu nekk génneel ko ñaari kilo ak liibar. bu dee xaalis nag mën ngaa génne 875. boo la neexee sax nga def ko 1000 francs mu gën a neex te ka nga koy jox. waaye 875 ba boo ko génnee baax na, muy téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom mooy 875. dañ ko fi ci kaw. kon loolu mooy asakaay mburum koor nag. képp ku koy def tamit nag na nga ko defaale sa njaboot. ñi ngay dundal ñëpp yaa leen ko war a génneel. kon ñoo ngi leen siyaar di ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen was dama si ko génn tamit nag bala ñoo julli yi korite lañ koy génne. li gën nag bu ne suba la génne ko baax na. am na ñu koy génne tamit avant ñuy julli ji ñaari fan wala benn fan. waaye bu ñu nee suba la daal boo ko mënee génne ko. boo ko mën a génne boobu tamit nag bala ngaa julli ji moom na nga ko génne. boo xëyee suba teel na nga ko génne jox ko ña ko moom. waaye nag boo xasee bu julli ji ba ñëw tamit nag baaxatut. boo julli ji ba ñëw asakaay mburum koor ma baaxatut. kon avant ngay julli ji moom nga koy génne ji. mën nga koo julli nag avant ñuy bët ndax ka nga koy jox mu lijjanti ca boppam. loolu moo tax lislaam sandaane ko. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.